sëriñ Tuubaa kenn la. ne sëriñ Tuubaa kenn la de. wax naa ko te du yàq dara. ne wax naa ko te du yàq dara. waaye fa ko boroom jaarale ba ci moom. ne fa ko boroom jaarale ba ci moom. jaarale wu fa kenn. ne jaarale wu fa kenn. ne loolu tax muy kenn. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. accal kalaami rasdina wa mursida wa fikrati nawir wa xarbi ursida rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. mbokki taalibe yi fas yéene ñëwaat ak yéen ci histoire bi nga xamante ni bii moom lañ toppoon muy histoire Sëriñ Tuubaa cañ ñëwoon ci ba sori woon ci ak yéen lool. tey nag ñu toll ci war leen a wax gannaaw nelaw ak Maam Mor Anta Sali fan la daara ji mujj ak Sëriñ Tuubaa naka la sosee yoonu murit ak itam bi ñu ko sosee ci diir bu gàtt fan la yoonu murit àgg. kon nag Sëriñ Tuubaa ginnaaw Maam Mor Anta Sali 1882 bi mu génnee àdduna léegi nag 83 mu sos yoonu murit ci la waxee nag amarani rabbi bi an usarian ci la nag waxee ne Yonent bi aleyhi salaatu wa salaam moom moo ko feeñu ne ko léegi nag na nga yar sa taalibe yi sa njaboot gi ci ñu am yitte ju kawe ci àgg ci yoonu yàlla waaye bu leen yarati ci njàngum kese wala turabbihim bi darsi faqat bu leen jàngale ci kese rek bind darsu rek ñu dem seen yoon nañuy jàngale nag naka la ñuy àggee ci yoonu yàlla ndax ci àdduna alxuraan dafa wax ne wa minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu axira amoon na ci àdduna ñu nam ma jëm ci aljana ñoo xam ne seen destination aljana la woon amoon na itam ñoo xam ne àdduna moo leen ñoroon naka la ñuy def ba seen àdduna jekk waaye nag muridullaay ku nam ma jëm ci yàlla nag moo amul woon ci àdduna loolu moo tax Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee mu ne léegi ay na muridullaay léegi nag tey laay sos yoon woo xam ne day jëm ci yàlla daara jii nii képp koo xam ne jàng rek moo la fi indi woon léegi mën nga dem fi ñuy jàngale ci Sénégal moom bëri na waaye yoon wu bees fi ma war a carrière nag muy yoonu murid moom di yomb nam ma jëm ci yàlla képp kum ñor rek mën nga toog ci daara ji léegi nga des bi nga ko waxee dugg ci biir néeg bi Cheikh Mahamadou Lamine Diop Dagana nee na ña ëpp ci daara ja bis boobu lañ dem moom da ngay taxaw di insister sax am ku ñëw ne la waaye yow lan ngay defati ci daara joo xamante ni bi nee nañ jàng kese nekkatu fi te jàng moo la fi indi woon nañ dem nga jël say bagage ànd ak sa mbokk nga dem keroog nu mu néew 90% ci daara ji dem nañ ndax àdduna noonu lay demee booy sos lu bees lu am barke daanaka ñëpp dañuy dem nga dàmbalee à zéro googu nag moo la yóbbu au sommet keroog nag ñi nga xamante ne bii nii ñoo fa des ci ñooñ la Sëriñ Tuubaa taxaw nag saxal yoonu murit nag moom yoonu murid nag ci la commencé sëñ Adama Gaye jébbul ñoom sëñ Ibrahima Sarr Njaañ maam Cerno moom lu jiitu sax waxoon na Sëriñ Tuubaa ne ko lépp loo taxawal moo xam lu mu mën a doon moom maa ngi sa gannaaw damay ànd ak yow ba sama noyyi gu mujj moo tax sax yi yatan la wala kabiratan ci ndawam ba ci magam amul benn yoon ba mu tàqali ko ak Sëriñ Tuubaa Bamba ne ko baam moo ne ko bàyyi moom bi Maam Mor Anta Sali génnee àdduna sax man Sëriñ Tuubaa dana Cerno moom laa àppoo moom laa doon ci Maam Mor Anta Sali moom noonu la doon li ci def bàyyi nañ ko njaboot gi léegi nag yoonu murit bi muy tàmbali metti woon daara ji boobu financièrement Sëriñ Tuubaa boobu doxewul noonu te ñu ngi ko doon wax mu dem ànd ak Lat Joor ngir dëkk àtteel mu koy dimbale financièrement mais dafa révisé woon dafa gànt woon Lat Joor bindul lan leetar ngir mu ñëw ci Sëriñ Tuubaa ngir mu wax ne ko mën na ñëw jege ko na ñëw di ko àtteel na ñëw ci wetam comme fi ko bàyyam féete woon Xaadima Jaxate Kala moo ko bind bi mu ñëwee Sëriñ Tuubaa bindaal leetar tontu leen ne leen man daal duma ànd ak wuri àdduna yi ndax boroom xam-xam buy ànd ak wuri àdduna yi dafa mel ne rek weñu toon ci ginnaawu kër ñu demee Xaadima Jaxate Kala daal di lire leetar bi daan na Lat Joor daan na ko ngir yàlla bul mën na bu li Sëriñ Tuubaa wax lim bind ci leetar bi daal nag ma ko wax rek mu ne ko ah amul solo Sëriñ Tuubaa de mu ne ko wax ma ko rek mu ne ko moom daal dafa wax mu ne boroom xam-xam buy ànd ak wuri àdduna yi dafa mel ne rek weñ wutoon ci ay ginnaaw kër wax ji de man lay waxal man la xas rek Lat Joor ne ko yow koy waxu la dara yow weñ wi la wax waaye man la wax ginnaaw kër yi
kii faaw ma jëflanteeg moom daal ko ci laaj xalaat mu ne ko déedéet bul jëflanteeg moom ndax jamono ji ñi ko topp bëri nañ am nañ pas-pas boo jëflanteeg moom mën na la gañe wala mu sonal la mu nekk woyam ba faaw yow mu nekk sa defet ba faaw ca ak dameelu Kayoor comme yow moom warul dugg ci yenn defet yi wala muy dugg ci yenn gàllankoor yi yow kay bàyyi ko noonu rek mu mel ne ab jaañ ci tool du la jariñ dara mais dee ko wër rek di bay sam bay gannaaw ci loolu moo tax Sëriñ Tuubaa Lat Joor mujj ko song mais amoon na yéene song ko ci jamono boobu noonu waaye itam ki nga xamante ne bi ni moo di Ibrahima Kodd di lakk ci Lat Joor ñu dox tuuti rek mu dem jébbalu ci Sëriñ Tuubaa moom joote ji gën a yokk Lat Joor loolu gën koo merloo Ibrahima Kodd dafa amoon ko am doole gannaaw xareb Samba Sadio dafa bokkoon ci ñi ëppoon alal ndax alal ji bi ñu ko séddoo moom dafa cee ëppale woon alal ji yëpp mu yóbbu ko ci Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa ne ko alal ji moom baaxul demal nga yóbbu ko feneen ngeen dàqali ko moom ba set wicc léegi nag Lat Joor daan ne yow Xaadima Jaxate Kala yow yaa waxoon ne alal ji ñu ci lewoon ci xareb Samba Sadio baax na Sëriñ Tuubaa wax Ibrahima Kodd ne ko alal ji baaxul kon loolu faaw ñu convoqué waat ko mu ñëw leeral loolu ñu woowaat Sëriñ Tuubaa pour beneen yoon moom mu ne du ñëw ndax du gisanteeg buuri àdduna yi du jóg di leen fekki Lat Joor moom ñu ne ko kon woolul sa rakk Ibrahima Kodd wax ko lan moo tax mu dem jébbalu ci Sëriñ Tuubaa ci la Lat Joor wooloo nag Ibrahima Kodd mu ñëw mu ne ko naka nga mën a sukkee ci ndabal tiraanga di lekk ne say morom ba mu neex la nga suur rek jóg ba pare jël sa tànk yi sa lëx ci suuf Ibrahima Kodd Jóob ne ko ndaxte damay lekk ba ci yàgg weñ solax ma may jóg jubluwuma ko ci rek sama tànk yi yëkkati suuf mu tàbbi ci loolu mi ngi ko bëgg a wax rek ne ko dama nekk ci yéen ba ci yàgg leeru yàlla dugg ma amatuma sago nag loolu nag moo ma jàggi loolu ci laa demee ci Sëriñ Tuubaa Lat Joor bàyyi ko mu dem léegi nag masala boobu noonu nga xam ne moo doxoon ci xareb Samba Sadio ndax ku ñaan Amadou Seexu moo jóge woon Fuuta ñëw di xeex ak ñoom Lat Joor waa Kajoor far ñu ray ko nee nag da doon jihaat ci yoonu yàlla ñenn ñu ne da leen a ñëwoon rek pour noot leen mën a yilif Kajoor version yi bëri na lool nee nañ da leen a bëggoon a tuubal itam wallaahu ahlam léegi nag yàlla di dogal fan yooyu Lat Joor ànd ak Xaadima Jaxate Kala ñu daal di dem biir Kajoor am fu ñu doon dem Sëriñ Tuubaa yëg ne ñu ngi fa ca jege nañ ko mu dem di leen siyaare ji di siyaare ji itam boroom xam-xam bu mel ne Xaadima Jaxate Kala ndax ñaar dañ nag képp ku la jàngal rek lu mu néew néew kooku sa sëriñ la te Xaadima Jaxate Kala au moins jàngal na tuuti Sëriñ Tuubaa ci xam-xamu xaroot ak itam xaritu baayam la woon muy dem di jox kóllëre ji ba mu demee nag nuyoo ñoom waxtaan toog ci suuf ba ci yàgg mu tàggoo ne mi ngi dem Lat Joor ne ko kii dañ ko doon wolu ñëwul woon fekk si ñu tey nag am nañu occasion mu ñëw lam waxoon ci xare Samba Sadio nag nañ ko ko laaj masala bi ba xam fan la teg ne alal ji nangu woon ci waa Amadou Seexu yi baaxul fan la ko teg te yow yaa waxoon ne baax na Xaadima Jaxate Kala ne ko waaw ça fait location Sëriñ Tuubaa yow dañoo dem ci xare Samba Sadio ñu gañe Amadou Seexu bulletin de guerre bi ñu nangu alalam ndax da doon jihaat ñeen ñi da doon woote yonent te man ñun dañoo jàpp ne da doon woote yonent ñu àtte ko doon woote yonent ñu rey ko alalam dagan nañu yow nga ne dagan nañu fan nga teg loolu mu ne ko yow dangay xaar ma tontu la mu ne ko waaw mu ne ko yow kan moo la wax ne Amadou Seexu da doon woote yonent léegi nag lan la ko Sëriñ Tuubaa tontu après loolu danañ ci ñëwaat ci beneen épisode ngeen topp ñu ci épisode yi di ñëwaat ini uriidu illal islaah mastata'tu wa maa tawfiiqii illaa billaah alayhi tawakkaltu wa ilayhi uniib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.